assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli de gannaaw bi ñu santee sunu boroom julli ci muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci weeru koor wi ñoo ngi ñaan sunu boroom mu nangul ñu sunu koor mbokk yi dellusiwaat nañ ci seen émission waxtaanu koor 16e numéro bi ñi ci waxtaane nazaru saria ala asbaabi inzalil bala 9e partie bi اليوم نريد أن نتحدث أسباب نزول البلاء في نوع الثاني tey nag mbokk yi danañu waxtaane insha allahu taala gis-gisub sariya ci liy sabab wàccug balaa ci xeetu ñaareel wi asinfu saani te mooy xeetu ñaareel woowu sariya dafa gis ni liy sabab sunu borom di wàcce ci ñoom balaa te mooy ay nattu ñetti xaaj la bi ci njëkk mooy at takfiiri sayyiaati sunu borom day wàcce ci ñoom nattu te mooy balaa ngir farsil ay ñaawteef ñaareel ba mooy sunu borom danay wàcce nattu te mooy balaa ci xeetu ñaareel woowu ngir jabri kasri te mooy jañ seen ay damm-damm jubbanti leen ngir ñu mën a dellu siwaat ci lu tax sunu borom bind leen te mooy ñu jaamu ko ñetteel ba mooy xeetu ñaareel woowu sunu borom danay wàcce ci ñoom nattu te mooy balaa ngir xasli tunuub te mooy raxas seen ay bàkkaar mbokk yi biñ ci njëkk waxtaane mooy at takfiir sayyiaati xeetu ñaareel woowu sunu borom danay wàcce ci ñoom nattu te mooy balaa ngir far seen ay ñaawteef yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax ci suuratu talaaq aya 5 wa man yattaqillah yukaffir anhu sayyiaati ku ragal yàlla fegu ci tarxiis fegu ci wàññet yi yàlla dana far ci yow say ñaawteef sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ci suuratu nisaa aya 31 in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum bu ngeen wattandikoo bàkkaar yu mag yi ba defu leen ko sunu borom dana far seen ay ñaawteef mbokk yi bàkkaar yu mag yooyu nag lu mat a xam la bàkkaar yu mag yooyu lu mat a xàmmee la waaye bàkkaar yu mag yooyu lu mat a ràññee la ngir bàkkaar yu mag yooyu kat seenub lim ñi ngi toll ci ñaar fukk yi ak juróom benn cër yi dañ koo séddoo bu ci ne jël ca wàllam ñeent yi ci des nag cër yépp dañ koo bokk niñ ko séddoo mooy nii xol moo jagoo ci bàkkaar yu mag yooyu ñeent di al ujbu wal kibru wal hasad wal riyaa xol moo jagoo naw jëf xol moo jagoo rëy xol moo jagoo iñaan di soxar waaye xolit moo jagoo ngistal ñaari loxo it dañoo jagoo ci bàkkaar yu mag yooyu ñaar te mooy alxatlu wa sarixa mooy rey nit ak sàcc moo tax sariya di wax ni ku sàcc nañu dagg ab loxoom alfamu nag di gémmiñ mbokk yi mi ngi jagoo ci bàkkaar yu mag yooyu juróom-ñett kon mbokk la ma la waxoon ni la làmmeñ moo ëpp ci mboolem cër yëpp dansé day feeñ ci lii gémmiñ moo jagoo alxiiba wa namima aklu riba akli amwal yatim shurib alxamru alyamin bil xamuus shahadatu zuur xasful muxsanaat gémmiñ moo jagoo jëw moo jagoo rambaaj moom làmmeñ moo jagoo lekk riba moo jagoo lekk alali jirim moo jagoo naan sàngara moo jagoo giñ aw nar moo jagoo seede ak neen waaye moo jagoot xas ko sangewu fekk jigéen ju ne ci néegu sëy mbaa sax newul ci néegu sëy nga di ko tuumal mbaa góor gu ne ci néegu sëy mbaa sax newut ci néegu sëy nga di ko teg ay tuuma kon juróom-ñett yooyu alfamu di gémmiñ moom la jagoo ci bàkkaar yu mag yi alfarju nag di pëy jagoo na ci bàkkaar yu mag yooyu ñaar di azina bayna rijaali wa nisaa wa bayna rijaali wa rijaal te mooy njaalo bii dox diggante góor ak jigéen loolu pëy moo ko jagoo waaye pëyit moo jagoo li xaw mu luut doon def te mooy mbirum góor jigéen loolu it pëy moo ko jagoo mbokk yi bàkkaar yu mag yi fukk yi ak juróom benn cër yi noonu lañ ko séddoo bu dee ñeent yi nga xam ne nag cër yëpp ñoo ko bokk tam bokk ci bàkkaar yu mag yi mooy xuququl waalidayni moo ci njëkk dog ak bokk maanaam dog ñaari wayjur yi la jur nga xëy dagg kóllëre ga dox sa diggante ak ñoom kóllëre njureel ga ak kóllëre wattu ga ak kóllëre sàmm ga lépp nga dog ko loolu cër yëpp ñoo ko bokk di ko defandoo
ñaareel ba mooy alfiraaru fil arbi te mooy daw ca xare nit ñene di xare ngir taxawal lislaam taxawal diine nga samp saw xel daw loolu cër yépp ñoo ko bokk di ko defandoo ñetteel ba ci cër yi bokk mooy ifsaadu maalil yatim te mooy yàq maalul muslim te mooy yàq alali jullit ñi yàq alali jullit ñi loolu cër yi ñoo ànd di ko defandoo ñeenteel ba ci cër yi bokk mooy tarku salaat te mooy bàyyi julli mbokk yi lii mooy bàkkaar yi nga xam ni ñooy bàkkaar yu mag yi bàkkaar yi nag ku ko wattu sunu borom dana far ci yow saw ñaawteef kon dafa bokk ci li tax sunu borom di teg xeetu ñaareel woowu ay nattu te mooy balaa ngir far seen ay ñaawteef kama axbara nabi sallallahu alayhi wa sallam bi xawli fama yabrahu lbalaau bil abdi ata yatrukuhu yamshi ala al ardi wa ma alayhi xatia comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ci hadis ni balaa de du dencib jaam mbete mu bàyyi ko muy dox ci kaw suuf fekk moom desewut benn ñaawteef kon sunu borom day teg nit ki balaa ngir at takfiir sayyiaati te mooy far aw ñaawteefam mbokk yi gannaaw at takfiir sayyiaati sunu borom danay nattu xeetu ñaareel woowu ngir jabri kasri te mooy jañ seen ay damm-damm mooy mu fàttaliku leen jubbanti leen ngir ñu dellusiwaat ci li tax mu sàkk leen te mooy ñu jaamu ko loolu la sunu borom di jàngale ci suratul Araf aya 32 bi nga xam ni yebal na sayyiduna Musa alayhi salaam ngir mu woo waa Misra ci diine te mooy Firawna ak ñamu jiite mu woo leen diir bu yàgg nunguwuñoo wuy woote sunu borom boobu yàlla subhanahu wa taala daal di leen yónnee ay natt yoo xam ni yu metti la loolu la sunu borom di nettali ci alquran ni fa arsalna alayhim tuufaana wal jarada wal xummala waddafadia wa damma ayatin mufassalaat fastakbaru wa kaanu xawman mujrimin yàlla ni daanaa leen yónnee léeg-léeg mbas daanaa leen yónnee léeg-léeg feebar buy wàllee di épidémie wala léeg-léeg ma yónnee leen natt yoo xam ni day rey te li gën a yéeme mbokk yi waa Misra ak banu Israil ay dëkkandoo lañu woon seen kër ya ñoo sosoo seen néeg ya ñoo sosoo seen dëkk ya ñoo sosoo waaye mbas moom bu ñëwee day yam rek ci waa Misra ñi nga xam ne nanguwuñu wuy woote boobu kon loolu day bokk ci sabab bi tax sunu borom di ko teg jaam ngir jabri kasri te mooy jañ damm-dammam yàlla ni léeg-léeg mu am fan yoo xam nag dama leen di yónnee ay soccet yoo xam ni bu ñu toggee ñam ñu dugg ca soccet yoo xam ni dañuy dugg ca seen néeg ya dugg ca seen tool ya di leen yàqal te tool yi waa Misra rek ca lay yem ña nga xam ni nunguwuñu wuyu woote sunu borom ba yàlla ni buñ toogee ba léeg-léeg ma yónnee leen alxummala te mooy ay teeñ léeg-léeg ma yebal ay teeñ ci seeni yaram ñu di leen màtt ne ci seeni nekk ne ci seeni roq di leen sonal lool te li ci yéeme kat mbokk yi ci Misra ñi nga xam ne wuyuñu woote bi rek ca ñooy la natt boobu di yam loolu dafa bokk ci mandarga mi nga xam ne sunu borom da koy teg jaam bi ngir mu dellu ci waat ci yàlla ngir yàlla jubbanti ko yàlla ne léeg-léeg nag mu am fan yoo xam ne nag dama leen di yónnee ay mbott mooy ay dafaati mbott yoo xam ni ñam wu ñu teg ñu dugg ca dañuy dugg seen kaw lal ya di yéeg ca seen salon ya di dugg ca seen yëre ya waaye di sonal leen witt loolu léeg-léeg sunu borom daana leen ko yónnee comme ay nattu ngir jabri kasri te mooy jañ seen ay damm-damm ngir fàttaliku leen ngir ñu mën a dellusiwaat ci moom yàlla subhanahu wa taala ni léeg-léeg daanaa leen yónnee deret mooy ak damm deret joo xam ne bu ñu xellee ndox ma daal di def deret ci saase mbokk yi te li ci gën a yéeme mooy waa Misra googu daanan dugg ci seen dëkkandoo yi di banu Israil ñaan fa ndox buñ leen mayee ndox rek ndox ma ci saasa mu soppaliku deret yàlla ne yooyu yëpp maa leen ko doon nattoo ngir ñu fàttaliku ma dellu si ci man ngir kat loolu ay kiimtaan la yu teqalikoo waaye rëy-rëylu nañ bokk ca ña nga xam dañoo saay-saay weddi yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ni na ngeen toftale ñaawteef ci ay rafet-rafet ngir dana ko far bu ngeen defee njuumte na ngeen def lu rafet ngir mu far ko kon suñu borom day bokk ci li tax muy teg xeetu ñaareel woowu nattu mooy ngir bëgg ñu dellu siwaat ci moom fàttaliku ko te alxuraan day wax ni innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat suuratu Huud aaya 114 yàlla ni yu rafet yi bu ngeen ko jëfee day far yu ñaaw yi yàlla day bokk ci sabab bi tax muy teg xeetu ñaareel woowu nattu
ngir ñu génne ci yu ñaaw yi waaye ñëw ci yu rafet yi. Anas mi ngi nettali radiyallahu anhu ni sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis muy wax ni qaala allahu taala lii nag xadisul xudsi yu la mooy waxi sunu borom ji nga xam ni bokkewut ak alquranu karim mu ni yabna aadama innaka ma daawtani wa rajawtani gafartu laka ala ma kaana minka wala ubali yow doomu aadama bi yàllay wax li feeg yaa ngi may ñaan danaa lay may doomu aadama bi li feeg yaa ngi may yaakaar ci ma jéggal la man de dinaa la baal mbooleem li nga doon def ci ñaawteef lépp te duma faale di toppatoo la nga njëkkoon a def ak la nga mujjoon a def waaye man dama lay baal ci saase kon jaam bi saa bu ñaanee yàlla yàlla may ko waaye saa bu jéggaloo yàlla yàlla jéggal ko mu woote waat ni yem na aadama law balagat dunubuka anaana samaa'i summa staghfartani ghafartu laka mun yow doomu aadama bi donte say bàkkaar dafa toll ni niiru asamaan soo ma jéggaloo man yàlla rek ma jéggal la yàlla woote waat ni yem na aadama innaka law ataytani bi xuraabil ardi xataaya summa laqiitani laa tusirka bi shay'an la ataytuka bi xuraabiha maghfira yow doomu aadama bi soo ma dikkee woon lu toll ni fepp suufi ci ay bàkkaar ci ay ñaawteef nga dikk ci man te indiwoo bokkaale nag ci man ma dikke la ci lu ko jige ci njéggal maanaam loo ma indil ci bàkkaar lu mu rëy rëy ma indil la ci njéggal lu ko gën a rëy ma jéggal la ko kon mbokk dafa bokk ci li tax sunu boroom di teg xeetu ñaareel woowu nattu mooy jabri kasri ngir jañ si damm ngir ñu fàttali ko dellu ca moom jéggalu ko waaye ñaan ko mbokk yi gannaaw at takfiri sayyiaati wa jabri kasri sunu boroom danay teg xeetu ñaareel woowu nattu ngir xasli dunub te mooy mu raxas seen ay bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci xadis boo xam ni imam muslim moo ko nettali ni maa yusibul muslima min hammin wala azanin wala wasabin wala nasabin wala ada xata shawkata yusaakuha illa kafara lahu biha min xataaya ni ab jullit dara du ko dal ci njàqare ab jullit dara du ko dal ci tiitaange dara du dal jullit ci tawat dara du dal jullit ci ay coona dara du dal jullit ci lor ba ci dégg gi nga xam ne sax jam na ko lu dul ni sunu boroom subhaanahu wa taala day far ci moom ay ñaawteefam yàlla da koy raxasal ay bàkkaaram lu dal jullit daal moo xam tawat la coona la njàqare la tiitaange la ba ci lor ju mën a doon rek sabab ba mooy sunu boroom day raxas ci moom ay bàkkaaram raxas ci moom ay ñaawteefam aw ta'jiili xuqubati fi dunya wa tanbihihi li tawbati wa rujuhi ilallah wala sax lii dal ab jullit ci ay tawat ay nattu sunu borom da ciy gaawal mbugalam fii ci àdduna raxas bàkkaaram ngir mu nekk mbugalam fii ci àdduna waaye ngir mu yee ko mu jëm ci tuub ak dellu ci yàlla subhaanahu wa taala kon bokk dafa bokk ci li sunu borom di nattoo xeetu ñaareel woowu mooy nattu yi ak balaa yi ngir raxas seen ay bàkkaar yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax ci suratu sura aya 27 wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yafu an kathir nee na lu leen dal ci coona lu leen dal ci balaa lu leen dal ci épidémie pandémie lu leen dal ci wabaa lu leen dal ci xeeti njàqare yépp yéena ko fàggu ci seen loxol bopp yéena ko sabablu te it jéggal naa leen lu bari nag nekkul ni li ngeen di def ci ñaawteef lépp teg naa leen ko waaye baal naa leen lu bari daal leen teg loo xam ne la ma ci jublu mooy raxas seen ay bàkkaar mbokk boo xoolee àddina bi nim tasaaroo ci aw ñaawteef akum po ak i caaxaan di nga yëg ni sunu boroom kat woyefal na bu baax a baax nattu bi ñi ngi koy ñaan nag mu gën koo woyefal bu baax a baax te saafara ko ci boolem àddina bi yépp ibn abbas radiallahu anhu mi ngi wax ni yuajjalu lil muminina xuqubatuhum bi dunubihim wala yuaqaduuna biha fi l axara nee na sunu boroom subhanahu wa taala danay tekk nattu jullit bi di raxas ay bàkkaaram ngir kat mi ngi koy gaawalal mbugalam fii ci àdduna kon raxas bàkkaar
sabab bi mooy mu gaawal sa mbugal fii ci àdduna ngir ko bu àllaaxira mu bañ laa jàppal dara ngir ko bu àllaaxira sunu borom du la topp dara kon dafa bokk ci sabab bi tax sunu borom di nattu xeetu ñaareel woo mooy raxas seen ay bàkkaar wa haza sinfu kasirun fi l muslimina ma bayna muqillin wa mustaksir mbokk yi xeetu ñaareel wii nag mooy ñi gën a bari ci biir jullit ñi comme ni ma waxe woon xeetu wu njëkk wa di asinful awal ñoom de dañoo néew lool ci biir jullit ñi te mooy yonent ya ak nit ñu baax ñi leen donn te ñooñu ñoo ëpp ay nattu ñooñu nag ak nattu ak ter la ci ñoom xeetu ñaareel wi nag ñoo gën a bari ñi ngi ci biir nit ñu weex ñi ne ci biir nit ñu ñuul ñi ne ci biir mag ñi ne ci biir ndaw ñi xeetoo nag sunu borom day wàcce ci ñoom nattu ngir far seen ay ñaawteef ak jubbanti leen ak raxas seen ay bàkkaar wa amati nusuusu tadullu ala hasal maana mbokk yi mboolem yaxi sariya yi te mooy alquran ak sunna ak li ci borom xam-xam yi jàngale day tegtale yile maana te mooy nattu te mooy balaa ñaari xaaj la ñaari xeet la ibnu abbas radiallahu anhu mi ngi nettali ni allahumma innahu la yanzilu balaun illa bi danbin wala yukshafu illa bi tawba yonent bi neen sallallahu alayhi wasallam sunu borom du wàccee balaa lu dul ni bàkkaar yi dafa bari dem ba tasaaroo mu ñëw ngir far bàkkaar yooyu waaye mu ñëw ngir jubbanti xeet woowu waaye mu ñëw ngir raxas seen ñaawteef yooyu ñuy def nee na yàlla du ko wuññi du ko teggi nag lu dul ni dañoo tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala kon mbokk loolu mooy numéro bu nga xam ne moom lañ doon def ngir wane sabab bi nga xam ne moo tax sunu borom wàccee nattu ci xeetu ñaareel wi suba nag incha allah ñu ñëw nag résumé ci juróom-ñaari tomb yu gàtt mbooleem liñ fi jot a waxtaane te mooy sababu wàccuk balaa ak xeeti balaa yépp suba ñu ñëw résumé ko ci tomb yu gàtt yu toll ci juróom-ñaar daal di koy tëj nag daal di ubbi buntub asbaabu rafil balaa te mooy yii sabab nag sunu borom teggi nattu ci ñu sukkandiku ko ci alquran ak sunna te mooy njàngale borom xam-xam yi incha allahu taala mbokk yi seen émission waxtaanu koor a ngoog 16e numéro bi ci thème bi nga xam ne moom la ñu tànn atum ren di asbaabul balaa'i wa kayfiyatu najaati minha les causes d'une pandémie et les solutions di aw xeet ana nu ñuy melokaanoo ana nu ñuy waxe ana nu ñuy jëfe ba tax sunu borom wàcce ci ñoom ay nattu te mooy balaa xeedoo bu ñu bëggee sunu borom teggil leen ko ana nu ñuy defe mbaa ñu waxe noonu mbaa ñu melokaanoo noonu tey nag ñu doon waxtaanee gis-gis bi nga xam ne moom la sariya am ci sababu wàccuk balaa sariya dafa jàpp ni mbokk yi wàccuk balaa ñaari xeet la xeet wu njëkk mooy yonent yi alayhimu salaam ak nit ñu baax ña leen donn ñooña de wàccuk balaa ci ñoom wàccuk nattu ca ñoom lu def lu dul yokk seen ay teraanga ak seeni wàccuwaay ca aljanna xeetu ñaareel wii nag wàccuk balaa ci ñoom wàccuk nattu ci ñoom lu def lu dul far seen ay ñaawteef wala sax mu fàttaliku leen jubbanti leen ngir wan leen ne am ngeen boroom bu leen sàkku te am na lu tax mu bind leen mooy ngeen jaamu ko wala sax sababu wàccuk balaa googu ci xeetu ñaareel wii nekk xasli dunub te mooy raxas seen ay bàkkaar mbokk yi ni ma la ko waxoon léegi xeetu njëkk wële nga xam ne ñooy nit ñu baax ña ñoo ëpp ci nit ñi ay nattu ñoo ëpp ci nit ñi ay balaa ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee wax ne ashaddu nnaasi balaa al anbiya summa saalihun summa al amsalu fal amsal nee na ñi gën a bari ci nit ñi nattu gën a bari ci nit ñi balaa ñooy yonent ya ak nit ñu baax ña leen donn ak ña ca topp ci mbaax ak ña ca topp ci mbaax mbokk yi xeet woowu nag nit ñu néew lañu bariwuñ ci biir jullit ñi dañ leen di wàññi ci biir baaraam ndax day jafe seenuk am ci bépp jamono ñooña nag wàccuk balaa ci ñoom ak teral képp la xeetu ñaareel wi nag di asinfu saani mooy xeet wi nga xam ne nag ñoo gën a bari ci biir jullit ñi ñi ngi ci diggante nit ñu xonq ñi ak ñu weex ñi ñi ngi ci diggante nit ñu yor alal ñi ak ñu ñàkk ñi waaye ñi ngi ci diggante mag ñi ak ndaw ñi ñooñu nag ñoo ëpp lu ñuy def ay njuumte ndax dañuy tarxiis ci ay wax ak ay jëf waaye dañuy bari ay wàññet ci seen xeeti jaamu yàlla di xuus ci ay lënt di xuus ci ay bànneex waaye di yombal kóolute
waaye di boyal seen aw làmmiñ ci der nit ñi waaye di def mboolem xeetu njuumte yu baree bari ñooñu nag wàcce gi yàlla wàcce ci ñoom balaa day jee jublu far seen ay bàkkaar far seen ay ñaawteef ak jubbanti leen ngir ñu mën a delluwaat seeni nañ war a mel mbokk comme ni ma la ko waxee léegi ci biir émission bi sunu borom nee na ku fegu ragal yàlla sunu borom dana far ci yow aw ñaawteef yàlla nee na moytandiku leen nag bàkkaar yu mag yi ñaar fukk la limal naa la ko léegi cër bu ne am na bum ci jagoo wala am na yum ci jagoo ci fukk yeeg juróom benn la cër yi séddoo ñeenti mujj yi cër yëpp ñoo ko bokk mbokk ni ma la ko waxee léegi sunu borom du teg nit jaam ab nattu lu dul nit da cee jublu rek raxas aw ñaawteefam raxas bàkkaaram yàlla nag subhaanahu wa taala danay jubbantiwu xeet buñ dema ba féttirlu mbaa nungu ñoo dégg ne ko sunu borom misaala ca diggante yonent yàlla Muusa ma bokkoon banu Israil ak waa Misra te Firawn nekkoon seen jiit bam leen woowa diir bu yàgg wuy wuñ yàlla natt na leen ay xeeti natt yu metti mbokk yi ni ma la ko leeral léegi ci biir émission bi yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam na ngeen góorgóorlu ba bu ngeen defee njuumte ngeen gaaw góorgóorlu nag def lu baax ndax lu baax loolu day far lu ñaaw loolu suñ borom subhanahu wa taala wax na ci hadisul xudsi yu ni yow doomu aadama bi li feeg yaa ngi may ñaan ma lay may boo ma yaakaaree ci njéggal ma jéggale li nga defoon lépp te du ma ci faala dara yow doomu aadama bi li nga def ci mboolem bàkkaar bu tolloon ni niiri asamaan soo ma jéggaloo ma jéggul la man yàlla yow doomu aadama bi li nga def ci bàkkaar su tolloon ni fépp suuf yi nga dikk ci man te indiwoo bokkaale man de ma dikkee la ci njéggal lu ko ëpp baal la ko kon dafa bokk ci ndax sunu borom tekkee nit bàkkaar teg ni nattu mooy jéggal ko wala raxas aw ñaawteefam mbokk incha allah loolu moo nekkoon numéro bi nga xam ne moom lañ doon def ngir wane sabab yi tax sunu borom teg xeetu ñaareelu nattu suba nag incha allah ñu ñëw nag résumé nag ci juróom-ñaari tomb asbaabul balaa te mooy yi sabab wàccuk balaa daal di koy tëj daal di nag ubbi buntu asbaabu rafil balaa te mooy yi sabab nag sunu borom teggil nit ki balaa incha allah mooy xaajum ñaareel bi lu ci jub mbokk yi ci sunu borom la subhaanahu wa taala lu ci dëng ci jaam bu ñàkk solo bi doon waxtaan ak yéen rek la yal nañu yàlla defal tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh